mu neex ak mu neexut moo la moom jamono. laa ilaaha illallah. kooku may Ababakar. yor cër ak i dogal. yaa rabbana. yaa Cherif Ousseynou Laye. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki internet yi nuyu naa leen ziar leen joxati leen seen wàccuwaay comme nam leen ko daan joxee tabarkalla ci émission bu am solo bile di émission jotaayu ndaanaan yi ak bépp ndaanaan nee naa leen fépp fu ndaanaan nekk te ruqe lool runge dinaa leen ko indil tey nag ki ma indil ci émission bi di Serigne Cheikh Demba xasida jaamu borom Touba doon koo xamante ne ku mën a jàng la tabarkalla bis bu ñu demee ci biir rek ba xuus gën a xuus da ngeen xam ki mu doon ak li mu doon tey nag ñoo fas yéene waxtaane waxtaan wu yaatu jëm ci li nga xamante ne moo di njàngum lakka xawaareex waaye nag laataa loolu lépp rek dañuy bàyyi alaaji mu dal nuyoo Cheikh ñoo ngi lay nuyu. ñoo ngi lay fay bu baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di julli ci yonent bi di ziyaare sunu xalifa muy Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yàggal ba naal yi naal fas yéene koo liggéeyal maam ju tedd ja mu defe ci lu kawee njortam ci barke borom Touba tey ñaanal sunu waajur fi des muy sama yaay di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi kanamu njaboot gi ci barke borom Touba di ziar tamit sunu sëriñ bi ne su ko jébbalu moom sax la waroon a jiital waaye muy sunu sëriñ di sëñ Moustapha mu sëñ Abdul Fatah Gaynde Fatma di ko ziar bu baax di ko ñaanal saa borom yàggal ko ci kanamu njaboot gi ci barke maam borom Touba. jërëjëf alaaji Serigne Cheikh Demba kontaan naa bu baax a baax a baax a baax ci accueil bi am naa mbégte lool waaye alaaji Serigne Cheikh Demba moom it ni ma leen ko waxee rek doonu ab jànkatu xasida bëgg Serigne Touba lool di ko liggéeyal tabarkalla Serigne Cheikh gannaaw nuyoo bu am solo boobu rek buñ bëggoon a xam kan mooy Serigne Cheikh Demba ci gàttal. waaw Serigne Cheikh Demba de taalibeeb Serigne Touba la di ndaw doon koo xam ni xasida yi rek moo ko ñor waaw wax dëgg yàlla jàng naa fan ma war a jàngale ndax ba ma matee dal jàng dugal nañ ma daara may jàng ba ma fa jógee ñu yóbbu ma école may jàng waaw wax dëgg yàlla fi ma war a jaar fépp jaar naa fa ñu may jàngal daara ba ma sori ci alxuraan lool waaye taxul nag ma wàcc. taxul nga wàcc. waaw wàccewu ma. mais lu tax jàngkat yu bari boo leen posé question bi même question lañ lay toog. waaw loolu xam naa gars yi ñooy teel a bàyyi jàng rek waaye mënum wax dëgg yàlla man bi ma bàyyee daara taxul ma bàyyi. lan moo tax damaa continuer loolu la sama jàng. daara damaa nekk ci daara ji ba bu ñu jëlee ma fa yóbbu ma jànge école. école arabe waaw. waaw daal ñu arab. jigoo ma ci daara ji rek bàyyi de. jigoo ci daara ji bàyyi. de damaa jóge ci daara yi jëm jàng école. waaw kon yow da nga koy def ni ko paa yi di waxee da ngay jaar ci daara sama xel ubbee ko rek nga mën a dem. ok am na ñoo xam si duñ jël seen doom rek yóbbu école foog ñu jaarale ko ci daara ji tuuti. pour da ko yóbbu ci école bi. mais xam nañ ne daara di ubbi xel moo tax ñu njëkk seen doom ci daara. dafa am solo waaw. tabarkàlla ci tontu bu am solo bu waaye mënoon ngaa toog ba wàccee de. moo gënoon nag toog ba wàccee mokkal def yëpp. bëggoon nañ ko de waaye nag ñaanal ñu ngi ñaan daal yàlla may nu njaboot goo xam ne si moom liñ def liñ tardé ci loolu. waaw yàlla fayal na ko sunu njaboot ñu ngi koy ñaan yàlla. gannaaw bi nga jàngee alxuraan ba pare lan nga ba jaar ci école boobu ndax am nga ci diplôme. école waaw. am naa certificat rek laa am. certificat rek nga am moom rek laa am daanaka daal di bàyyi. gannaaw bi nga bàyyi loo def. bi ma bàyyee yàlla dogal maam ku ma dëkkaloon. koo dëkkaloon. waaw ku ñuy wax Moustapha Jonk. waaw maa ngi koy ziar bu baax. Jonk ñoo ngi lay ziar. waaw ñu ngi koy ziar bu wér. jëf Jonk. ndax moom wax dëgg yàlla bi ma bàyyee école moom moo ma jël
yóbbu ma ci palaasam ndeysaan ma defe liggéey ban liggéey imprimerie waaw yaag maam Cheikh sama cadreur bi du gën sori ndeysaan may liggéey ci imprimerie wax dëgg yàlla mu yor ma jàppale ma lu bëree bëri moo ko def ci noonu naa ne sax moo ma jàngal école am laa jànge moo ma jàngal bi ma jógee ci njàng mi moo ma yóbbu palaasam ma ne fa di liggéey ba léegi nii sax mën naa ni palaasam laa nekk fa lay liggéeyee ba léegi wax dëgg yàlla mais dama gis jàngkat yu bari dañoo négliger liggéey ci nga bokk man de wax dëgg yàlla bokkuma pour l'instant ndax gis naa ñu bari ñoo xamante ne dañuy fanaane xadara yandoo nelaw ngoon ñu naan café xool waxtaani jéem a xool fu waxtaani après bu guddee ñu dem jàng dem dallu jiwaat ndeysaan man de loolu wax dëgg yàlla moom nekkuma ci wax dëgg yàlla bu ma amee sama programme dinaa ko jàngi bu dee guddi la dinaa ko mën a jàngi su ma xëyee demaat ci sama liggéey bu dee bëccëg la it dinaa ko mën a jàngi ndax wax dëgg yàlla ki ma nekkalit maanaam loolu nangul na ma ko daal waaw nangul na ma ko plein saa sax damay demay jàng su ma ñëwee day xam ne jàng laa demoon ndax day xool sama bët rek ni ma say xanaa dangaa demoon ni jàng su ma nekk waaw mu ne ma waxoon naa la boo demee jàng ba ñëw del dallu waaw boo dalloo nga doog a ñëw dëgg yàlla boole ñu moom it boole bu rafet waaw ndax jàpp nga ne loolu yàlla na comme xëy di nelaw bu ngoon jot guddi ki nga dem jàng loolu yàlla na nga yaakaar loolu de xëy na ñu koy def tamit xëy na dafa gën ci ñoom rek xam nga nit tamit lépp loo xam ne yaa ngi koy def te gënu ci yow it doo ko def wax dëgg yàlla lépp loo def te gisoo ci résultat mën naa ne doo ko def waaye man moom wax dëgg yàlla man yàllaa mën a toll loolu rek man maa yàgg a bëgg liggéey rek waaw man xëy na fee di yëngu waaw man maa bëgg loolu rek yëngu ba xam ne yëngu daal ba sa yaram tas waaw loolu man maa ko bëgg rek waaw. depuis ngay liggéey lan mooy résultat bi lan nga am ci sa liggéey depuis nga commencé liggéey. dëgg yàlla. maa ngi ciy gis sama bopp bu baax a baax yu bëree bëri maa ngi ko ciy faj. wax dëgg yàlla yu bëree bëri. maa ngi ko ciy faj. njàng mi ngi dox. njàng mi waaw ñu ngi ciy sant bu baax. ñu ngi ciy sant bu baax a baax prince yi ñu ngi am ay dëkk yoo xam ne si ñu ngi ñuy woo ñuy dem di leen jàngali waaw ak yeneen daal ñu bari ñu ngi ciy safoo wax dëgg yàlla ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax. yaa ngi tourné jeeg xeet yooyu. waaw xeet yooyu ñu ngi koy faral di def. waaw waaye comme jàngkat yu mag yi ñuy def am weer ci àll bi wala ñaari weer. loolu moom àggaguñ ca waaye ñoo ngi koy ñaan. yéen ngi ñaan ngir àgg. waaw ñoo ngi koy ñaan waaw. tabarkalla daanaka duggaguñ sax ci waxtaan bi dëgg-dëgg. ndax war nañoo waxtaan bu jëm ci njàngum mag ñi ndax gis nañu ne ci ngay gën a xuus saa su nekk say programme yu bari gis nañu ne njàngum mag ñi daal am nga ci xam-xam dama lay tànnal benn mag rek bu ko defee nga daan ma ci defal dara boo paree ñu daal di dikk def ci benn commentaire dugal ma ci Mat Samb. waaw bismillah loolu moom danañ ci sawar. lam yabdu mislul Mustafa Muhammad sirran wa jaaran fi bara ya samad lam yabdu mislul Mustafa Muhammad sirran wa jaaran fi bara ya samad madalana al-islam wal kufra ma'a wa binasiyati li kulli jama'a يقود بزائره والباطن من أتى لله في كل زمن يقود بزائره والباطن من أتى لله
في كل زمن خدمته عن الهيوم بأسبات والاستقامة وسفوا وباد لبان كون مصطفى رئيسا لكل من قد فضل روزا لبان كون المصطفى رئيسا لكل من قد فضل روزا خل خدما فوق كل رخبا من سخر كل من خبا محمد مثاله لم يأتي فيما مدى وأبدا لا يزال محمد مثاله لم يأتي فيما مدى وأبدا لا يأتي بمن ثبت أن ربنا لم يرد مثل الله فمثله لا يرد جل مكلو سيادته لو البراء بينن يوم ألست ولدا سبا لو سيادة لو البراء بينن يوم ألست ولدا سبا جلك هو النبي والرسول والخليل واللبيب والإمام والدليل جلك هو النبي والرسول والخليل واللبيب والإمام والدليل براء البديع من خير جمال وزانه القدوس عن خير كمال كون النبي المنتقى محمد خير الورى المختار عند سمد كون النبي المنتقى محمد خير الورى المختار عند السمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. jërëjëf Alaaji Sëñ Cheikh Demba ci njàng mu neex moomu tabaarkalla te am solo lool tegu ci ni ma ko jàngaloo léegi rek ci Mout Samb tabaarkalla bàyyi Mout Samb yàlla na ko sëriñ bi fayal waaye kaw nu nabi googu de defe naa sa yëfi boppa de. waaw suñu yëfi boppa la moom ndax mënut a ñàkk njàng moom boo ci nekkee di roy parensaay rek dara dikkal la waaw mënu cee ñàkk. tey ku la roy la woon Baye Mout Samb paa nga def ci siif bopp teg ko ci yàq. waaw loolu it dana mën a nekk. dana mën a nekk moom waaye nag. yàlla ci siif bopp yàlla daa dogal. maanaam ñun Alaaji Cheikh Diop Mbaye rek la ñuy roy am njàngam. waaye ñu ngi koy ñaanal. Alaaji Cheikh Diop Mbaye yàlla na yàlla guddal sa fan wéral say cër dama naan njàngum Baye Fallou Ndiaye tey bu fekkoon degré bi dafa yéeg moom moo ko wàccee ba ndaw ñi mën cee jot. ndax defe naa njàngum Baye Fallou rek mu tegu xale ñëw bëgg koo jàng dana métti ak yow de boo paree dañ la suppal de
supp danañ la ko defal ndax njàngum Baay Faal dafa metti lool. waaw ñu koy roy moom it muy laaj Sédio Mbaye di ko baax di ko yaatu. di ko xam ne si dafa bëgg ñu koy roy lool. waaw dafa bëgg ñu koy roy. maanaam moom doo nekk ci baax di ko roy mu koy déranger. waaw boo koy roy nu mu gën a neexee ci la ko gënale. barke Sëñ Tuubaa boo koy roy lu mu gën a neexee ci la ko gënale te da lay encouragé. pour nga gën a góorgóorlu. foo koy royee boo xamee ne yaa ngi ci eeram rek. lu mu yor da la koy jox. te di la soññ waaw. ku tabaleen ndax damay gis ay jàng bala moo jàng daanaka lam fay may du ko fa jëlee. géwél bu wax mu génnee ñaari junni jox la. jàngkatu xasida ba mu fekk nga ka toog di jàng boo nee Sëñ Tuubaa moom lam yor la nekk ci poosam Alaaji Sédio Mbaye jàngkat baa ko. dëgg la Alaaji Sédio Mbaye moo indi 250 000 ci baas. 250 000 joxe lépp ba mu jeex. bu joxee lépp ba mu jeex sax. li koy gënal mooy mu gaaw ba mën a dem ngir ku koy laaj du la mën a jox. dégg naa day joxe bay lépp di joxe sax ci Sëñ Tuubaa. Papa Alaaji maa ngi lay nuyu di la ñaanal nag sunu borom defal la jàmm may la wér ak gudd fa. amiin amiin ci barke borom Tuubaa ba li nga bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa sëriñ bi defal la ko ndaxte moom nee naa leen entreprise la yor ndaw ñu bari moo leen defar ndax ndaw ñu bari tey buñ xamee xasida bay dund xasida mën a jàng àddina bëgg leen ñu xew Alaaji Seex ñu bàyyi gannaaw yow la barke Sëñ Tuubaa ñaanal naa la sunu borom defal la jàmm lan mooy Lakk Xawaare baat boobu. Lakk Xawaare de man de li ma ci xam mooy njàngu mag ñi la rek. lan moo indi baat bi. Lakk Xawaare baat boobu di wax dëgg yàlla man de ba ma juddoo ba nekk nii daal. damaa dégg rek ñu naan Lakk Xawaare rek. xamoo lu ko kii. waaw xaw ma dëgg. sabab. waaw xaw ma cosaan li dëgg. waaye dégg naa daal ñu naan Lakk Xawaare ak wasalallaahu. wasalallaahu c'est-à-dire. mooy comme gaa yi nga xam ni yenn jàngkat yi. waaw jàng yi nga xam ne bu wute nag Lakk Xawaare. waaw kay waaw nga xam ne bu wute nag Lakk Xawaare. waaw moom daal laa dégg ñu naan wasalallaahu ak Lakk Xawaare waaw noonu daal mooy différence. waaw loolu boo ko déggee ne boo déggee ñaar yooyu rek neex naa dégg daal la wasalallaahu mën nga ne rajas la. waaw wasalallaahu gaa yi nga xam dañuy rajas doo koy jàng wala. Lakk Xawaare mooy gaa yi. waaw. gaa yi jàng Lakk Xawaare waaw. loolu mooy Lakk Xawaare. damay gis tamit lu bari ñu bari am lu ñuy critiquer ci njàngum aw muy ser. ser moom lan mooy ser ak lan mooy sababu ser tamit. ser moom yaakaar naa koy critiquer. da nga koo xamul. ndax li waral loolu mooy. ser yàgg na fi. prince nga dégg ku koy critiquer te kooku daa judd fekk ko fi. waaye li nga xam ne judd nga fekk ko fi mag ñi mosoo dégg ñu wax ko. mosoo dégg ñu aaya ko. te suñ kilifa yi ñu ngi fi ñu ko daan jàng seen kanam. mosoo dégg ñu aaya ko. kon léegi ku jug ni da nga ciy critiquer jàpp naa ne da ngaa xamul rek. waaye boo xamoon doo ci jéem a critiquer dara. da ngay bàyyi noonu rek. lan mooy ser ak cosaan bi. waaw ser moom maanaam doon na loo xam ne man ni ma ko jàppee mooy. man moom dama koy bëggee ba nga xam ne. su ma ko déggee rek sama maam dama yóbbu feneen. muy jëmi ser. waaw ñàngu mag ñi bu ma ko déggee ba dégg ñuy ser dama yóbbu feneen. ndax li tax muy yóbbu feneen mooy man damaa judd fekk ko fi rek. maanaam mu doon sama yëg-yëg daal. barke borom Tuubaa mu doon sama yëg-yëg. te it sama mbokk yi ma wër yëpp dañuy jàng. dañuy jàng te njàng moom lañ yor. moom lañ yor ndax sama maam bi nga xam ne moo jur sama baay. moo jur sama yaay jàngkat la. ki jur sama baay jàngkat la. waaw. kon nag njàng moom defe naa ne man bu ma ko bëggul man daal bokkuma ci ñu koy critiquer ma. non waxuma la comme critiquer de maanaam lan mooy sababu ser. sabab bi dëgg-dëgg. waaw lan mooy sababu ser maanaam lan moo indi ser parce que lu nekk ci njàng rek am na cosaan. waaw comme ci li ma la wax mooy man. wala xamu maîtrise. xaw ma ko man ser damaa juddu. yow te kooku ñoo ko laaj ñu bari gëm naa ni. dina mën a leeral ci ser ndax. jàpp naa ne képp kuy jàngkat lépp loo xamante ne harmonie la wala lu mën a doon rek ci nekk ci biir njàng mi war nga gëstu parce que dafa bëri na ay détails leen nga gëstu ko ba tey par exemple tey képp ku jug ngir critiquer bu ñëwee nga mën koo xamal cosaan la ak la ko waral. man de ser wax dëgg yàlla moom li ma la ci mën a wax daal mooy damaa judd fekk ko fi rek. mag ñi di ko def. ñoom Baye Mour Samb Sëñ Cheikh Fall Xataaba Baye Makhtar Mbaye. ma neex nag mooy El Hadj Cheikh Diom Mbaye.
kooku kay li ma la wax léegi rek ko doy waar. moo tax mu gën maa neex. ko doy waar waaw. ndeysaan. bu may dégg ngay jàng loolu di masiyaat yi di ko waxtaani. masiyaat. masiyaat de moom daa xaw a bëri mbóot. waaw daa xaw a bëri mbóot. daa den loo xam ne dafa neex lool. doo ko waxtaani tuuti rek di ko waxtaani rek. masiyaat. waxtaan rek. urula daal layan rabunu khadaratun tatal khiba bemena buza salimate urula daal layan rabun khadayatun tatal khibab mena bu'alimad jalibatul masiyati wa dafi'atu raziyati fi maddi khairil bariyati waaw mu mel ne daa yor ay harmonie boppam nag moom masiyaat. masiyaat yéeme na. masiyaat yéeme na. harmonie yi ci nekk. masiyaat li ci ne lépp kenn mën la ko wax. dafa mel ne kuy jàng guddi te talaaloo ko du neex de. Muhammadul sigru unzi wa mawrada nooru qalbi wa zain wa ra'ada wa huwa rajai fi daarayni yahduruni inda sidar khabura wal khiyamah ma bëri na yëf daal. masiyaat moom dafa neex lool. bëri na ay affaire yàlla xam na ko ba ci soppee sax ñu bari dañ koo bëgg ba fooy jàng sax dañ la koy ñaan. mais gis naa ne lu ci ëpp bu ñu koy jàng da ci am ñuy tàggaw seen sago. waaw loolu moom. mi xasida ak masiyaat yi. dëgg la boo koy jàng. masiyaat gu tegu nag laa wax xamal yi gaa yi jàng. dëgg la boo koy jàng ñu bari dañuy tàggoo seen. masiyaat yi ñoom gaa yi dañuy ñëw rek taxañ ko jàll. masiyaat bu jël temps. loolu nag Sëñ Tuubaa la. waaw Sëñ Tuubaa moom moo toll noonu. maanaam ay mbirum loo ci laal rek. daanaka murid yi dañuy yëngu. waaw ay mbirum loo ci laal rek murid yi yëngu. sëñ bi moom moo toll noonu ba ci ñu koy jàng sax beneen saa yi dañuy tàggu seen sago. ñi koy jàng waaw ndax man mii loolu damay dal. waaw da ngay jàng di jooy ak yooyu. loolu damay dal waaw loolu damay dal. beneen saa yi ma jàng tàggu sama sago. wala beneen saa yi ma jàng ba nar a kii waaye damay dëgërluwaat rek. indiwaat sama bopp. waaw fexe njàng mi normal rek ndax daanaka booy jàng du jooy moom. mooy loolu waaye damay fexe ba dëgërlu. beneen saa yi ma dugg foo xam ne ci mag ñi. barke Sëñ Tuubaa damay daan. wallaahi la xasim du ma ko tey. damay tàggoo sama sago. waaye damay fexe ba indiwaat sama bopp continuer njàng mi. am na fu masiyaat yi di toll day am rythme xattaata bi kitaabin. waaw da koy am. xattaata da koy am. waaw da koy am. xattaata bi kitaab xattaata bi kitaab xattaata bin ajasal bulaxa wakalaan misliyalul fasad bi kitaabin ajasal bulaxa kalaan misliyalul fasad akrim biim qad sawa ilalan an xasa sabaturan min xabawa min kitabin zaban ilalan an xasa waaw sabaturan min xaba. loolu de mënuma ko muñ moom te bëri naa ci morom. am na feneen fooy dugg it tamit day baas bi daan tekk muy Amadou Souleymane bi sarfi am masiyaat bu bëy woowu bu daanu waaw. Amadou Souleymane bi sarfi am masiyaat kay mata khodasema mel rashiyada la dal dalaye mukhadato
الخباب من البساسلمات أما سليمان بسر المسياد كيما تأخذ سما ملراسيات دلائي daratu terkhibab mela buza salimade ndeysaan ni ma ko waxee rek baytu Amadou Souleymane boobu bis bu njàng mi tollee foofu baas bi danaan teg mais ñi nga xamante ne ñooy déglu dañuy amaat leneen loo xamante ne dañu koy yëg ci njàng mi mais masiyaat dafa mel ne dafa wuutee de ni ko gars yi di jàngee. waaw masiyaat waaw bëri nay kii nag. maanaam la xawaarix moo mel noonu. lan moo waral mu wuute. maanaam li waral mu wuute mooy. maanaam mag ñi fi newoon. ku nekk ak façon ban ko daan jànge. waaw parce que damay dégg Fallou Ndiaye ñëw jàngee ko ni bu ëllëgee mu ñëw jàngawaat ko ni neen te heure yi mu ci jàng day bari ba doo mën a xam sax ban heure nga ciy jàng. loolooy problème bi te yeneen mag yi tamit ku ci nekk ak mag ngi cay topp rek. looloo tax ku ci nekk ak mag ngi cay topp. di siifur am njàngam. di ko defee comme ni nga koy defee. waaye nag xawaay rek moom boo koy jàng maanaam doon na heure yoo xam ne. dafa xaw a jafe. waaw boo koy jàng pour nga mën ko. foog am njàng ne ci yow. mooy waral nga mën ko. il faut am njàng ne ci yow. waaw am njàng ne ci yow mooy waral nga mën ko. waaw. d'accord moo waral parfois nga gis koo xam ne bu koy jàng yàlla xam doy na kooku am njàng moo desee nekk ci moom. waaw njàng mi moom mooy dégg-dégg rek. mooy dégg-dégg. waaw dégg-dégg gi ne ci yow ndax la xawaay rek moo doon loo xam ni daa xaw a jafe. daa doon heure bu jafe nag. waaw gars yi nag ay jàmbaar la ndax ku ci nekk yaa ngi ciy bay sa waar. te ci def li nga man waaw maanaam gars yëpp ay jàmbaar lañu. waaw. ndeysaan jërëjëf mbokki internet yi comme ngeen ko dégg noonu rek ñoo ngi ànd ak Cheikh Demba Seck doon ab jànkatu xasida waaye it féete fii ci côté Grande Mosquée de Touba Mbacké Alaaji Serigne Cheikh Demba moom la ñu àndal ñu fas yéene it yokk waxtaan yi ci question yu am solo Alaaji Serigne Cheikh Demba am nga sa eeri bopp yoo xamante ne tey budul la ko xawaare boo jógee ànd ak sa ñaari awukat affaire yi xaw a njàng mi xaw a metti ndax am nga sa eeri bopp yoo xamante ne tey di nga ko indi mu remplacer la ko xawaare. waaw am naa sama eeri bopp. waaye nag eeri yooyu yàlla dogal na ni daanaka fesalaguma ko. ndax lan. ndax boo doonee jàngkat bu ndaw moom te daanaka ñooy jàngkat yu ndaw lan. jàngkat bu ndaw Aziz Samb di neen jàngkat bu mag la moom nee yéen jàngkat yi ndaw yi nag. am na lu leen yóbbante ngeen góorgóorlu ay nee na moom jànkar bu di sama rakk ndeysaan di sama rakk doon ku ma bëgg lool fu may jàng yàlla xam ne du ko fekkee personnalité am da koy wàcce day ñëw toog di maaw waaw ndax damaa bëgg loolu la yàlla dogal maanaam li waral ma wax loolu mooy da ngay génn sa air ku mel ni Xaadim Géey bu ndaw dafa yeewu waaw te jàngkat bu mag la mu ñëw jël ko di ko jàng sama doomu nijaay la moo tax ma koy tooñ dafa yeewu ko defee jël sa air bi di ko jàng bu ko defee waaw kay foo toll tourné ñu ni airu Xaadim Géey bi kon nag moo tax jàngkat yi ndaw yi war ngeen a gën a liggéey de ci côté boobu côté boobu kay ñu ngi ci jéem a doon jàngkat bu ndaw ni Aziz Samb waaw classe Xaadim Géey bu ndaw bi noonu lay def léegi nag yow lay ciy dimbali mooy nga bàyyi bax tur yi xaw a gën a kawe tuuti ba tur yi gën a xaw a gën a kawe tuuti rek bu ko defee bu la neexee mën ngaa commencé di jàng séeréer boobu foo ko jàng ñoo xam ne. mais ndax du sàppi. déet du sàppi. loolu mi ngi fekk yow yaa ngi koy liggéey. yaa ngi koy liggéey di ko denc. waaw yaa ngi koy liggéey di ko denc. nga xam ne du doon looy fàtte yaa ngi koy enregistré fenn di ko denc. waaw boo demee ba génnee ko jot rek bu neexee yàlla. ñaata yoon nga génne. waaw man. génne naa lu mat ñetti heure de. ñetti heure yëpp nga commencé ba léegi. waaw génne naa lu mat ñetti heure yoo xam ne. waaye xam nga rek ñun daanaka comme li ma la wax rek. wala yow njàngum la ko xawaare bi daal moo la kii. waaw xawaare ko daal. mu leen bëgg lool.
waaye nag daa nekk boo nekkee mënta ñàkk boo nekkee ci mbir foog nga am say fi bopp rek. mënta ñàkk. waaye la xawaar bi daal moom en tout cas daal moo ñu gondi waaw. tabarkal Alaaji Serigne Cheikh Demba lan nga mas a am ci xasida mu doon teraanga. teraanga joo xamante ne du ma ne fees na sa bët ndax jànkatu xasida Serigne Touba yor léppam dara feesut bëtam waaye lan ana gan teraanga nga mas a am goo xamante ne kawe na ci yow rëy na ci yow ci njàng mi. ci njàng mi njàng mi de maanaam mën na ni teraanga yi ci yàlla defal bari na ndax yàlla moom képp ku ne ci xasida yi rek dalay teral ndax boroom xasida yi di Sëñ Touba moom yàlla la defal yàlla la liggéeyal ba am li mu am moo tax ku ne ci xasida yi rek da ngay may teraanga maanaam teraanga bi ma gën a am tam rëy ci man loolu mooy man li ma gën a ñor sama àdduna mooy man li ma jàpp mooy teraanga mooy am yar am diine te man yàlla dogal na ne yàlla bind na ma noo xam ne fu ma génn kenn du wax ci man benn baat boo xam ne naka su dul noonu la man loolu rek pour man teraanga ji gën a rëy mooy loolu fexe ba boo génnee kenn du teg ci yow benn baat boo xam ne naka su dul noonu lay doon fexe ba wane ci sa jëmm loo xam ne maanaam nit ñi duñ gis ci yow benn kii boo xam ne maanaam lu baax benn ayib boo xam ne dañ naan yow di wuroo woon a def lii ndax nangam waaw loolu rek man pour man teraanga ju rëy la. laataa ngay jàng xasida noo meloon léegi joon nga. laataa may jàng xasida moom daan naa faral di sol maanaam. waaw di sol ay di sol ay. Aziza nee na bi mu nekkee xale dafa am benn meer bu mu romb muy bale mu dóor ko móol nee na meer bi jël na móol bi denc ko nee na day bàyyi ba mu am soxna te am na soxna nag xam naa meer war naa génn. waaw gis nga question boobu mu la ko posé bëgg nit ñi xam laataa ngay jàng xasida fi la xasida jëlee ak fi la xasida yóbbu ndax xasida dafay yar doomu aadama ci côté solin ci côté waxin ndax jom ngaa génn ci mbedd di wax ak nit ba di ko dépassé am na jom ngaa sol loo xamante ne dañ naan xanaa kee du jànkatu xasida ba kon xasida am na lu mu def ci yow lan ngañ ci mën a dikkal. maanaam xasida yi maanaam def na ci ñun loo xam ne maanaam Sëñ Tuubaa rek lañ koy seedeel ndax xasida yi boo ci nekkee fi la nit ñi teg rek lépp ngir jëmmi sëñ bi ndax bu doon sa jëmm la mën nañ laa bañ a teg fenn waaye Sëñ Tuubaa mi nga nekk moom la nit ñi xeeñcu ba tax ñu lay bëgg di jël ay yére di la jox di jël lu ne di la ko jox man mën naa ni sama yére daanaka li ma ci xoddee sama bopp mën naa ni bariwul barke borom Touba te buñ ma koy jox sax damay bett damay ñëw rek ñu ne ma am yére bi diwala ko jox yàlla xam na ko mu doon loo xam ne lépp xasida yi la avant nag may jàng xasida nag moom daan naa def comme yi gars yi def di tooñ ak di ruube di def yëpp daan naa ko def waaw di football yi di def yëpp waaye nag xasida yi moo doon loo xam ne boo ci xasee ba nekk rek loolu daal di def mu kàllaf yu baree bari da nga koy jël teg ko ne loolu daal di def mu kàllaf ndax man nekk naa ci xasida yi sax di jàng di sol ay jiin ak di sol ay bodi yooyu noonu ku ñuy wax maam Cheikh Fall xattaaba di sama mag ju baax moom ma woo ba ma ñëw ni ma seex yow démb njàng mi nga jàng fii ni mu neexee nga xëy sol lii buñ ne ana ki doon jàng buñ ne ma nga ne duñ ko gëm sax barke borom Tuubaa moom kon jànkatu ko xasida buy jàng rek du ca baas ba rek ngay yoree jëmmi jànkat comportement bi jànkat waaw même boo jàngiwut yëpp da nga war a yor comportement bi. da nga yor comportement bi. ba bu ne jànkat baa ngi nii ñëpp xam ni jànkat baa ngi nii. ndeysaan lan nga mas a dund ci lu metti ci njàng mi loo xamante ne boo ko xalaatee rek ndax du ñàkk boo ko xalaatee nit def doo ko loo xamante ne boo ko xalaatee rek day metti ak yow. waaw lu ma dund ci njàng mi lu metti moom mën naa ni lenn la par exemple nga wàcc ay jàng ñu wax la ko ba nga dem ba noppi fekk na foofa waroo faa yëkkati sa baat. doo fa jàng. bu ko defee da ngay tourné waat ndax yàlla mooy dogal. mais saa yi nga dem. loo ci mës a dund loo ñu mën a siteel ne lii dund nga ko metti na lool ci njàng mi. mu metti lool
dem naa ci benn kii de moom benn dëkk di fa jàngi. waaye xam nga rek booy doog a dugg ci njàng mi. maanaam njàng mi dalay kii daal. waaw dalay kii. léegi yàlla dogal dëkk bi ñu wax ma njàng mi soriwut noonu sax yaakaar naa ko tey ngaabu gii la. waaye yàggut noonu. ñu dem ndeysaan jàng ba noppi fekk na njàng ma daanaka nit ñi taxut a demee noonu ci baas bi nit ñi bisi daanaka fa tabaarakallaahu la yàlla xam doy na dunoo dox ba egsi te xam naa loolu sax moo gën a ndaw ci li gaa yi dund ndax président yi jànkat bu mag ni la yéen jànkat yu ndaw yi sant leen ndax ñun fi ñu jaar yéen du ngeen fa jaar président jànkat bu mag wax la ko waaw yooyu daal président ñu dund yu mel noonu rek daan nañ ko dund waaye léegi moom alhamdulilah waaw lu bëree bëri yàllaa ngi ciy jàpp daal. am nga soxna. soxna waaw am naa soxna. am nga soxna. laataa ngay am soxna kon noo demee woon ak yaay booy yi laataa ngay am soxna yaay booy toujours ma laaj gars yi daa mel ni dañ leen képp ci roq dañ leen sonal de surtout gars yi bu ñu gis ci TikTok beeg yooyu njàng mi neex nga laal grand bu mel ne As Mbay laal benn grand bu dëgg la. léegi dañuy joxe bopp de. waaw loolu la moom mënut a ñàkk. mënut a ñàkk nit moom noo mën di mel foog nga am ñoo xam ne dañ lay bëgg. waaw waaye. bëgg ñaar la. waaw dañ lay safoo daal. waaye yow mii sa jëm. ñaar ban bëgg nga ci wax. dañ lay bëgg daal. ban bëgg ñaar la waaw ñaari bëgg ñoom am na bëgg boo xamante ni xasida yee tax am bëgg boo xamante ni amour lay doon amour bu ma nee amour nag. ñaar yëpp am na ñoom si dañ lay bëgg ngir xasida yi. am ñoom si dañ lay bëgg ngir amour. waaye nag ku ne ci xasida yi. yaay xam sa bopp. waaw surtout. waaw xasida yi ku ci ne. yow yaay xam sa bopp. mën na ñàkk nag dinañ la bëgg waaye yow yaay xam li nga bëgg yaay xam fa nga jëm. waaw yaay xam sa bopp daal. yaay xam sa bopp nag daa ëmb lu bari. waaw comme. yaay xam sa bopp daa ëmb lu bari. c'est-à-dire. am loolu kenn mënu koo toj kenn mënu koo faram fàcce waaye boo may dégg-dégg rek bu ne yaay xam sa bopp lu bari da nga ko ciy jànge. d'accord yaay xam sa bopp maanaam yaay xam li nga yor ak ki ngay liggéeyal ku mu doon. très bien. xam tamit li la tax a jug. xam tamit li lay yàqal ak li lay mën a fakkatal. waaw. ay soppe am nga ko. waaw am naa ay soppe. ay daayira soppeek yooyu. waaw daayira soppe am naa ko. koy du xam nga soppe mais comme ay daayira soppeek yooyu gars yi def. yooyu moom am naa ko am naa daayira soppe. waaw. bu njëkk dafa amoon doole mais léegi dama gis ne ay daayira soppe yi ni si daayira dimbali jànkat bëriwul de. léegi daa bëreetul ndax li ko waral mooy. maanaam àdduna lu muy dox man ci li ma jàpp. liggéeyal Sëñ Tuubaa ba léegi mi ngi fi. te gars yi tey leen gën a bëgg liggéeyal Sëñ Tuubaa. waaye àdduna lu muy dox rek mën naa ne jot gi day gën a manqué. ah pas-pas yi di ruus rek ni ma ko mën a waxee. man jàpp ma ni pas-pas yi ruus de li ma jàpp mooy jot gi rek. non xam nga dem daayira sax daanaka mën nga ne doo am jot gi mais dem daayira ñàkk dem daayira di yónnee sa ay addiya ak yooyu day baax. waaw loolu moom day am solo moom. waaw loolu moom. addiya ji dana am nu mën a. waaw loolu moom dana ci baax. soppi yow la ñuy jébbal wala. waaw daayira soppe bi waaw. daayira soppe bi waaye nag daayira bi comme ni nga ci wax rek daanaka jot gi ñu bari tënk na leen ba. yow la ñuy jébbal daayira bi. waaw daayira bi buñ masaane kii dañ koy def ay ngont doon ko daan def. waaw nga xam ni ku ay ngont. dañuy jël ci keesu daayira bi wutal la ay rajo. ñëw jàng da ngeen di dajale daal defaat ko. waaw kay di ko def ay ngont. waaw daayira bi. mën na leen dajale xaalis bi dem ci investir dara. xaalis bi dan nañ ci kii di am yuñ ciy bëgg ak yooyu waaye dem yuñ ciy mébét daal. waaye nag fi ne comme li ma la wax rek daanaka nit ñi ñoo amatul benn jot bi ba. yu bëree bëri ñu koy mën a doxal. mais gars yi dañuy wax naan yow da ngaa niroog Thione Seck. amiin barke Sëñ Tuubaa. ndeysaan. gars yi dañu naan da ngaa niroog moom. waaw loolu moom am na ñu koy wax. dégg naa sax ab jàng ba pare ab maara wala ba nga ñëw mun la da ngaa niroog Thione Seck. waaw loolu moom am na ñu bari ñu ngi koy wax. yàlla xam na ni jàng naa fenn ba pare. nuyu benn kilifa gu mag gu fa nekk. mu daan ni ma yow mii duñ la wax da ngaa niroog Thione Seck. kilifa gu mag. waaw ma ne ko ankay. bi ma nee ko ankay mu ni ma da ngeen niroo de du ñàkk moom ñu la koy wax mu ne ko dan ma koy wax kay. yàlla xam na ni
ñi ma koy wax. Thione Seck Cheikh Demba Seck est-ce que bokkeewu leen kon wala. waaw bokk gi nag daanaka taxul ñu kii noonu de waaye. xam naa daal yàlla mooy dogal lool rek. kon Wally Seck wool Cheikh Demba mii bu ko defee rek nga teral ko ci ndiroog gi mu ndiroog sa baay. Sadbou Samb yow daal dégg naa bàyyiwoo kenn ay Sadbou Samb boog nga daal bàyyiwoo kenn dégg naa da ngay fu ne ngay dugg. Sadbou moom yàlla dafa dogal moom dañ koo bëgg lool barke Sëñ Tuubaa yàlla seede na ko ndax boo xoolee daanaka air bu mu génne sax balaa maa am jàmm dama koo am. jàngal ma benn air ñu tëjee ko jàngal ma benn air ci Sadbou Samb ñu tëjee ko ma xool yow. benn air Sadbou Samb. baax na loolu mën naa ne. kullu yawmin wa kullu ardin li karbi minhumu Karbala wa Sura kullu yawmin wa kullu ardin li karbi Abbaase kii mooy rekk Seydina Ousseynou moom rekk xeex te noonu yaa bare ci ñoom junni Abbaas keroog dem na bay naan ca maawul furaat sir waa kër Seydina Muhammad jigéen ñaak gune ndaw ya mënatul la naan moom fasam war rekk a naan Abbaas te looloo xam yaa keroog la tànku mbuusam ma ngir yóbbu waa kër Seydina Muhammad ndox ba mu tànqee mbuusam ma bay dem nu ne taxaw ca kanamam jàkkaarloog moom di ko xaar ñu ngi bañ mu yóbbul waa kër Seydina Muhammad ndox mu ñu naan jëf dootul ñaaw ba mel ni la xew ca Karbala noon yaa nga koy wër noon yaa nga koy wër ngir bañ mu yóbbul waa kër Seydina Muhammad ndox mu ñu naan mur ci jaaseem ja yi di tëral noon yaa ma nga gàddu ndox ma di tëral noon yaa ku ko songu daanu daadun njàmbaar Seydina Muhammad tey maamam noon yaa ngay daw di ko wër noon yaa ngay daw di ko wëri Seydina Abbaas doomi Seydina Aliyoon rekk Useynu ak Asan ba mu yàgg mu ñeewantal fasam waa Abbaas mu ñeewantal fasam waa ba mu yàgg mu ni cëpp jàkkaarloo noon ya di xeex ak ñoom di xeex ak ñoom la noon yaa ngi ñëw mu leen di tëral kii doon ñu ñambaar kii doon ñu ñambaar ku ko songu daanu Seydina Muhammad ay maamam ba mu yàgg jàmbaar yi fër yaa nga ci ginnaawam di ko yoot jàmbaar yi fër yaa nga ko yoot laay la laa yaram wa tàng naa yaram wa tàng naa waaye ma ngay xeex bàyyeetul xel te noonu ya ca ginnaawam ma ngay tëral noonu yéefar yaaw ma ngay tëral noonu yéefar yaaw ba mu yàgg ñu dëgg loxoon di jooram baam deret jey gas-gas yi mu koy xool li moo ñaaw mu ngan ko ndox ma jege mi ñam ga ma nga seex buusu ndox ma jege mi ñam ga ma nga seex buusu ndox ma jege mi ñam ga ma nga
nga seex mbuusu ndox ma ca gémmiñam nga gàddu jaasi jag loxo càmmooñ ba kii moo doon njàmbaar mu ngay xeex kii moo doon njàmbaar mu ngay xeex li muy nekk ci métti terewul ma nga ngànku ndox ma ci gémmiñam ga di xeexe loxo càmmoñ ba ba mu yàgg nu dagg loxo càmmoñ ba Abbas amatuli loxo ma ngay xeexe tànk yaa ba mu yàgg ma ngay daw ngir yóbbul waa kër Sidina Muhammad ndox ma gaaña taxaw di futti mbuus ma ngir mu bañ a yegg gaaña taxaw di futti ndox ma ngir tas yaakaari waa kër yonen ba mu yàgg ñu bënn ndox ma bali fitti ya jamaale ca xol ba jàmbaar daanu na jàmbaar daanu na jàmbaar daanu na xoolal fasam waa nga ca gannaawam jëf dootul ñaaw jëf dootul ñaaw jëf dootul ñaaw ba mel ni Karbala dox maa ngay jaxasoog dëreeti waa kër Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji Sëriñ Seex Demba tabarkàlla sat bu sàmp de moom ku ne mënoo koo roy nag wax dëgg yàlla bu baax maak moom ñoo koy jëflante ci kàttanu borom bi Baye Sàmb ku ne mënoo koo roy rek bu soobee yàlla maak moom ñoo koy diggante man ak moom dañ lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo ak mbokki internet yi sant ñi nga war a sant. waaw li may tàggatoo mooy di ñaanal sama wayjur wa nga xam ni jiitu ji na mu ngi Sëriñ Maam Balla Seck di sama baay di ko ñaanal fee mu nekk yàlla na ko dàqal ci barke borom Touba di siyaare sama wayjur fi des muy sama yaay di soxna Ngoone Gueye di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yàggal ci kanamu njaboot gi ci barke borom Touba di siyaare it sama xalifa yi nga xam ne ñoom laa nekkal kër ga muy Serigne Mbacke Seck ak sëñ Modou Lo sëñ Modou Mbaye Cheikh Moustapha ba ci jigéen ñi bàyyiwuma kenn maa ngi leen di ziare ndax man ay mag rek la am ndax may caatu kër ga waaw may caatu kër ga ay mag rek la am maa ngi ziare sama mag yi bu baax di leen ñaanal yàlla guddal seen fan ci barke borom Touba taxawu nan ma taxawu bu rafet di ziare tamit sama soppa yi nga xam ni ñoom laa bokkal koñ bi ñoom moom du ma lim ndax bu ma limee juum chaque jour li may wax rek maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp di ñaan saa borom defal leen jàmm ci barke borom Touba di ziare bu baax nag ki nga xam ni moom la ma yàlla booleel muy sama soxna waaw di ko ñaanal yàlla yàggal ko ci barke borom Touba mu doon ko baax wax dëgg yàlla mu ñël ma lool dëgg yàlla soutenir ma ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm ci barke borom Touba di ziare nag ki nga xam ni moom kenn la ci man muy alaaji buur géwal dàmbub moom du ma wax ba sama kàddu daanu te duma ko tudd ndax lu bari ci man mooma ndax li olof di wax naan liw bi ngelaw li waaw moom liw bi ngelaw li ndax yàlla seet nañ lu bari da koo def ci man yàlla dogal mu nekk fee ca Amérique New York di ko ñaanal waaw mi ngi New York di ko ñaanal lam fay sàkku ba tax mu jóge fii dem fa yàlla na ci am lu kawe njortam yàlla na ko yàlla gàttandu yàlla na ko yàlla jàppale ci barke borom Touba waaw di ziar tamit sama benn soppe boo xam ne ñu koy wax soxna Batoor dëkk marché Mam Binta maa ngi jël ziaram sama soppe yi dëkk marché Mam Binta yépp di ko teg ci loxoom mu joxal ma leen ko jërëjëf waay sëñ Modou yow it maa ngi lay sant bu baax waaw sa gars yi nga àndal jërë ngeen jëf Maam Cheikh Ndiaye. waaw suñu maam Cheikh. waaw moo nekk ci caméra bi. waaw suñu maam Cheikh moo ne ci wàllu caméra bi. suñu ñaar ndeysaan ndeysaan ginnaaw loolu it ñu béréb bi ni nekk di kër sëñ Modou Mbaye di sama xarit lool. moom it maa ngi koy ñaanal sax borom yokk ko waaw moo toogoon fii léegi. moom damay bégee moo tax mu ñëw toog léegi di seetaan émission bi ñu ngi koy ñaanal saa borom defal ko jàmm waaw te it jàmbaar la lool ci wàllu lasaraar yi barke borom Touba bëgg naa ngeen seet si ko jàppanteeg moom jàmbaar la lool. jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xamante ni ñu doon topp site bi la di Rewmi Média di surtout askan bi mbokk yi noonu ko Cheikh Demba defee rek tabarkàlla ci njàng mu am solo boobu
buntu yaa ngi noonu ubbil nañ ko jàngkat yëpp képp ku ci bëgg a bokk woote ci numéro boobu di daw ci suuf 78 154 21 41 wala nga woote ci 76 883 90 61 bépp jàngkat bu ci woote rek incha allah rabbi da nga jot ci sunu ay ndaw danañu la taxaw fépp foo nekk rek dana émission bi dana la fa mën a déplacé wu daat lay fekk si ñu waxtaani Sëñ Tuubaa ak mbaaxam gi émission bi di Jotaayu Ndaanaan waaye am nañu ay yeneen émission yu daw yoo xamante ne dafay jëm ci langue politique ci actualité tout bàyyiwuñ dara maa ngi wéy di sant ambassadeur Borom Touba Serigne Baba Thiam maa ngi koy sant bu baax di ko ziyaare di ko wax nag na waaj la 11 janvier 2023 sama bisu bopp bi tabaarkàlla Serigne Adama Ndiaye moom it jaamu Borom Touba maa ngi ñaan suñu borom defal ko jàmm Serigne Abdoulahat Diop Kiimaan Alaaji Murid Diouf borom ba waree maa ngi lay sant sama xaritu bopp Alaaji Bamba Tall mi ci dàll yu rafet yi tabaarkàlla képp ku ko seet rek incha allah rabbi njàqare dàll moom maanaam tànk bu rëy ak tànk bu ndaw ci yam moom boo demee incha allah rabbi dana la taxaw Alaaji Cheikh Demba sant nañ sama cameraman yi cadre yi sant nañ bu baax a baax jërë ngeen jëf mbokk internet yi lii la ñu leen indiloon jaa ngeen jëf ba beneen yoon ak beneen daanaan jërë ngeen jëf mu neex ak mu neexut moo la moom jamono La ilaha illallah ku may Ababakar yor cër ak i dogal ya Cherif Ousseynou Laye al Mustafa wallah